yow mu arafa di bisu arafa ak ngëneel yi nga xam ne làmboo na ko doy na sëkk ci ngëneel. mën nga ne ci bis bii di bisu arafa ci la diine ji daal di mat sëkk. lan laa bëgg a wax foofu? dafa am benn juif benn yahud bu ñëw ci Seydina Omar ne ko am na laaye alquran ju wàcc ci yéen bu wàccoon ci ñun juif yi ñun yahud yi la taxasna zalika al yawma aidan, bu wàccoon ci ñun de dinañ jàppee bis boobu muy feet. Seydina Omar ne ko ban aaya la? mu ne aaya bi yàlla suñu borom di wax ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam diina. mu ne bés bi nga xam ne ci la yàlla wax ni bés ni ki tey seen diina ji mat na sëkk, mottali naa samay xéewal ci yéen te xéewal gën te rëy lislaam, waaye tam gërëm lu naa lislaam muy seen diina muy diina ji ma gërëm lu man yàlla. yahud bi ne ko aaya bii de bu wàccoon ci ñun yahud yi dañuy jàppee bis boobu feet. Seydina Omar ne ko aaya bi dafa wàcc ci ñaari maqaama yoo xam ne ñaar yëpp feet la ci ñun. bi ci jiitu mooy laaya bi dafa wàcc ci bisu arafa te bisu arafa feet bu rëy la, waaye tam dafa wàcc ci bisu aljuma te bisu aljuma feet la ci jullit ñi di sangu bés yi. kon da nga ciy déggee ni bisu arafa bu doon ngeneel lii dong doy na sëkk ñu ne bisu arafa bis bu màgg la. waaye tam yenent bi dafa wax ni ma min yawmin akthara min an yu'tika allahu fihi abdan min an naar min yawmi arafa. nee na amul benn bis boo xam ne ni ci yàlla di gorelee ay jaam yoo xam ne safara mooyeen ci ñoom mu yóbbu leen ajjana lu gën a bëri ci bisu arafa. bisu arafa li ci suñu borom di goreel ñoo xam ne safara mooyeen ci ñoom kenn xamul num toll. kon lii rek doy na ngeneel kani bisu arafa bis bu màgg la. ba tax na yow mi nga xam ne nekkoo ca Màkka sopp nañ ci yow bis boobu nga woor ko. lu tax ma ni la sopp nañ nga woor bisu arafa? yenent bi moom ma wax ni siyaamu yawmi arafa ahtasibu ala allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'da. woor bisu arafa wallahi yàlla dina ci jéggale at bi nga xam ne moom nga weesu at bii nga xam ne moo ci topp. kon nag imagine ñu jéggal la ñaari at ak doomu aadama lu mu bëri ay rëcc bëri ay bàkkaar, yàlla fas yéene la jéggal bàkkaarub ñaari at ci woor benn bés. kon nag war nga xam ne bés bi bés bu màgg la. waaye dafa nekk ci fukki bés yi nga xam ne fukki guddi yi gën ci fukki bés yi la ci fukki guddi yi, muy fukki fan yi nga xam ne ñooy fukki fan yi ñu nekk di fukki fanu weeru Tabaski nga xam ne ci la ñuy amal aj. waaye bésub nangu ñaan la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni xayru du'aa'i du'aa'u yawma arafa. ñaan yi gën ci ñaan yi mooy ñaan bi ngay ñaan ci bésu arafa. kon nag mbokk bari na koo xam ne dañoo génn ci Tabaski rek ay mbiram baax wuuteeg ni ko sénégalais yi di jàppee. wallahi dara yóbbewu ko lu dul ay ijtihaadaat yoo xam ne def na ko ci bésu arafa. waaye tam imaginel bés boo xam ne boo ko wooree suñ borom jéggal la say bàkkaar, bés boo xam ne boo ci ñaanee yàlla nangu ko. yenent bi ne ñaan ci bisu arafa moo ko gën. kon bépp jullit war nga fexe ba bisu arafa nga woor ko baril ci ay ñaan. waaye nag fukki fan yi mujj yépp nag ba Tabaski ba ci lendemain Tabaski ba ci jour bu ci toppaat sopp nañ nga ciy def ay taxlilaat ay takbiraat ay tasbihaat di def ay istighfaraat di jéggalu yàlla suñu borom di ko sàbbaal di ko màggal te xam ne ñu ngi ci bés yu màgg bés yoo xam ne yenente musu koo sàggane. kon nag bésu arafa mu ngi noonu ak ay ngeneelam. ngal la mbokk góorgóorlul ba benn yiw benn ngeneel bu mu la faat ci bis yi nga xam ne ci lañ nekk rawatina ci bésu arafa. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.